waaw. waaw mais Issa Pouye gi nii sama doomu yaay sama grand sama xarit. dafa leer waaw waaw dafa leer. champion bu mag. koo xam ne si àdduna ñëpp a ko nangul. dëgg la barke Serigne Saliou Mbacke di nit ku baax ma ñëw ci site bi nag. bilaay dëgg la dëgg la. mu nekk nit ku baax. yaa baax rek gentleman bilaay yaa baax. parce que Issa Pouye. fii icône la ci làmb. dafa leer barke Serigne Touba dafa def loo xam ne si. ku nekk bëgg naa bëreeg moom. bilaay dëgg la moo tax may taxaw di ko dëgg. bëreeg moom dafay am cofe. dëgg la dafay am cofe incha allah. incha allah yàlla na yàlla dolli xéwal. amiin incha allah champion jaayoo. yool même bi wax dëgg yàlla nga ñaanal jàmm mu àggal ak jàmm parce que xale la ndaw la Sénégal yi bëgg nañ ko kon ñun maanaam léegi grand coup de pied mu am léegi dëgg la ñu bañ ñëw bëri moom parce que lamb loolu xew léegi jigéen ci combat am xale na fu bëri moom waaw champion la donc nungu nañ ko dinaa wax Mansour Ba mu woo la waaw parce que 5 avance la ma war a jox incha allah yow nit ku ñàkk ñaan nañ avance su neexee suba mu ñëw tey su avance bi nuyu te bon si du bas Issa Pouye jaajëf champion Basirou Ka mooy sama baay moo jox terrain fii ndeysaan moom mooy sama DG moom jël fi may liggéey macha allah nit ku baax la wëlbatiku di ma jàppale nekk suma fans di ma jàppale si bas ak Modou Khoule ah ak sama waa ji femme bi ne fii mbaaw waaw Nabila Nabila trading waaw maanaam nit ñu baax ñooñu ñu mën ngeen a fay quoi mais Issa dama boole ñooñu de ñu jàppale waaw yow képp ku lay jàppale da may boole moom dinaa la seet si ñëw ba sa kër incha allah grand bu ñàkk naa la boole sama waa tamit Fallou borom parabisi waaw ñun doo xam ne doo ko rëcc incha allah am nga problème jaajëf